xaadiriya dugg na fi dugg bu yàgg nga xam ne moo fi jiitu commencé na sax ci Fuuta ndax bu ñu wax Fuuta yenn saa yi dañu bëri ñu xalaat rek Cheikh Omar Fouti mais ci Fuuta amoon na ñoo xam ni ay xaadir la ñu woon ñoom Thierno Souleymane Ba wala ñeneen ñoo xam ne ay xaadir la ñu woon foofu ci Fuuta amoon na fa. duggoon na aussi ci suñ mbokk soninke yi nga xam ne yàgg nañu commerce ak dëkku arab yi ak Mauritanie yàgg na fi aussi dugg ak al-Kunti ahlu Kunti yi nga xam ni Cheikh Mouhamadou Mokhtar al-Kunti yàgg na jëflante ak nitu l'islam fii ci Sénégal ba nga xam ni yàgg na fi daal à travers la Mauritanie nga xam dugg na fi duggun bu yàgg. tariqa Tijaan dugg na fi lu yàgg par ñi ngi tuddee tribu des Ouladu Cheikh nga xam ni duggoon nañ fi dugg na fi aussi par la voie égyptienne depuis le Mali ba ak Sénégal mais aussi dugg na fi bi nga xamee ni Cheikh Omar Foutiyou ci ajam gi bi mu jógee Makka daje ak Sidi Mouhamadul Ghali nga xam mu xaddamu Cheikh na Ahmed Tidiane la mu def ko xalifa tariqa bi fii ci Afrique subsaharienne ba nga xamee ni aussi moom mu jaar ci moom àgg ci Cheikh El Hadj Malick ak maam Alpha Mayoro ak ñeneen aussi tamit ci suñu maam El Hadj Abdoulaye Niass nga xam ni lu ne baar wu yaatu bay nañ ko tariqa Tidiane ba nga xam ne sax xëy na boo demee ci bitti fu mel ni Soudan wala feneen wala ci yeneen dëkk comme Nigéria wala Kano lu ñu xam la lu fa sax la donc mu nekk tariqa boo xam ni yaatu na lool am ay bànqaas yu bari ci Sénégal mais dugg fi noonu bon mu am li tubaab bi di tuddee seen différenciation bi def les confréries exogènes yi nga xam ne xëy na ci bit la jógee dugg fi ak les confréries endogènes yi nga xam ne ay tariqa yoo xam ni xëy na fii ci Sénégal la jóge wala ñi ko sos bokk fii ci Sénégal la ñu fekk baax muy comme a tariqal Mouridiya te foofu am na débat intellectuel bu ma ci faral di am yenn saa yi ndax Serigne Touba li mu indi yoon wu yaatu woowu dafa nekk tariqa yoon au sens étymologique comme yeneen yi wala dafa nekk yoon woo xam ne dafa nekk réforme wala yeesalaat moo bokk njàngalamentu sallallahu alayhi wa sallam moom sax gën na yaatu loolu parce que bu ma xalaatee li fi mu naan nafaani naafiu nafaan jazaba li qalba kulli faizin fan jazaba Sëñ Tuubaa ni aji jariña ji jariñ na ma njariñ loo xam ni dina ma xëccal xolu képp ku nar a texe ba mu xëccu jëm ci man donc xam nga ko kon yaakaar naa wooteem jégg na tariqa jégg na aussi yoon woo xam dañ ko mën a tënk rek ni yoon wi la donc loolu yëpp am fi ak tariqa ñi nga xam ni mooy suñu mbokki maam Limaamu Laay nga xam ni ñoom it indiwaat jàngale bi yonent bi ndax tënk lépp ci baatu laa ilaha illallah tudde seen bopp laayeen loolu tamit am na fii ci Sénégal mu nekk nekkin boo xam ni man bu ma koy analyser damay faral di wax ni rek ni may dégg tarixa yi mooy ni may déggee ñeenti ngir yi rek imam Malik Shafii mooy te sax dama naan ndokk ba mu demee noonu ndax booba taalub lislaam buñ ko taaloon bu doon benn taal noonu yi mën nañ koo fayandoo Cheikh El Hadj Malick woote fële Serigne Touba bay waaram fële maam Abdoulaye Niass nekk fële Ndiassane nekk fële te li ma leer ñoom ci seen njàngale ak ni ñu bëggee ñëpp doone benn mooy taal bu ci mucc rek mu nekk taalub lislaam far nag alhamdulilahi rabbil alamin taal yi far gëlandoo ñu ngi koy waxee ci wolof loolu lu jara sant yàlla ci moo tax islam bi nga xam moo am fii ci Sénégal أبكي الأراضي علي